salaamaaleykum wa rahmatullah ñu yeggale waxtaan bi ak Seyda Fatima Lo Seyda maam diw moom si lu mu nekkoon. maam diw moom dañ ne ci yoonu yàlla la nekk yàlla lay topp. macha allah alhamdulilah léegi nag ñoom ñu bëgg laa topp loola. en tant que jullit bi nga jug nga ne yow yàlla kese ngay topp ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne la déedéet dañ cee war a boole ak. waaw léegi lan moo tax ñu war cee boole ak. loolu moom du yoon ndax yaakaar naa ne maam diw moom yàlla wàcceewul woon ci moom aw lay. maam diw yàlla wàcceewul ci moom lay ma anzalallahu biha min sultaan. waa Seyda yow tamit nag lafzul jalaala bi nga fataxa pour lan la nag ki monté vidéo bi sax mi ngi lay jéem a jàppale tuuti di ko bind noonu ci suuf gis nga ma anzalallahu waa loolu sax garaawul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu yàlla toppaloo. yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñu yàlla toppaloo wa in tutiuhu tahtadu. Seyda nag déet waaye léegi xëy bi nga madda pour lan la wa in tutiuhu mooy lan wa in tutiuhu tahtadu lii kese la dégg nga léegi ak fan la ko yàlla wax. wa ma aataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhum fantahu. Seyda nag sa aay bi bëri na problème de sa aay bi bëri. wa man yutii rasula faqad ataa allah. déet taxawal yow maa ngi lijjanti aaya bi pareeguma nga songu beneen aaya mais ma lijjanti bi. wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu doo xoo ma aataakum rasulu wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu bil xaa wa laysa bil xaa. problème ma xaarij moom xam naa dinaa ci gën a travail insha allah wa ma nahaakum tamit daa mel na anhum laa dégg waaye dese na ma leer so ñu ñëw ci beneen aaya bi. wa man yutii rasula faqad ataa allah. déet amul waaw man yutii rasula faqad ataa allah amul waaw te tamit problème mu too da ngeen kaa am xam nga di jàng tamit naan man yutii rasula faqad ataa allah loolu rafetul te neexul du alquran gën leen cee taxaw insha allah. kon doomu aadama amul lay. waa baax na insha allah dégg nañ la léegi ñu may soxna Ndeye mu nuyoo. fépp fu nit nekk ci àdduna bi maa ngi lay nuyu di la ziar rawatina sama mbokku sunit yi. dañ leen di beral nuyoo. parce que macha allah depuis ba problème bi amee ba léegi gis naa taxawaay bi bu baax a baax a baax. macha allah loolu jaadu na léegi yow soxna Ndeye lu la dugal TikTok. su ma amee benn temps libre dama doon passé si TikTok di seetaan ay live ma dem ba loolu intéressé ma. sama temps libre ma koy def ci taal live di woote di daawa ci yoonu yàlla parce que man dafa am fu bari fu ma jaar. ndeysaan massa léegi ba affaire yi rek gis nga ci sa bopp. mën naa ne ci mbokk yeeg si daawa bi internet bi ci laa gisee sunna. soxna Ndeye ba live bi nag mi ngi am ay résultats. convaincre nañ ci ay nit yu bari yoo xam ne ci kaw live lañuy tuub dugg ci sunna ci. dégguma. tuub dugg ci sunna ci. yaa ñu takk fiir noonu ba toog. waa loolu garaawul ñun tamit dañuy jàpp ni yow ab tuubeen nga ndax seen waa kër ci li ma dégg ñoom ci biir tariqa yi lañ bokk. li may bañ a tudd rek naa bàyyi xel yi yegg fa léegi ñëw ñu ci problème bi nu mu amee. dañoo ñëw ne ma yow yaay Ndeye Diop ma ni waa ñu ni ma commissaire bi daf laa soxla. ma ni leen waa allons-y ma daal di fekk dama nekkoon ci kër gi noonu ma daal di muuru sol yére. jël samay téléphone ak yooyu ànd ak ñoom dem. kon yow su ma déggee bu baax a baax mooy yow bi ngay wax ak ñoom muuru woo bi ñu waxee ba pare ci nga dem solee muuru soxna Ndeye ragalal yàlla léegi garaawul sax sëñ Masseck Sarr xanaa boo ñëwee rek nga tëjal ñu waxtaan bi insha allah ci alquran. yàlla mi ngi naan wa man it ma fàtte aaya bi. waaw sëñ Masseck loo bëgg a wax exactement nag. wa min aymaanikum. léegi danga may wax ban saar la nekk bu ko defee yow mën la cee jàppale. suratul mu'minin la nekk. suratul mu'minin la nekk. mu'minin ci alxuraan ji li ngay war di nga ko yéex a gis de bu dee di nga ko gis sax nag sëñ Masseck demal nga jàngi nag xamoo. loo wax dama mënul wala dama juum. ma ne dangaa xamul loolu laa wax sëñ Masseck dem leen ngeen jàngi ba ngeen bàyyi seen tappale yi macha allah am naa nag. ñu gën a inscrire ci daara ji yéen am na ñoo xamante ne si fi mu ne nii taxaw nañ teem mu bëgg leen a inscrire ñi war leen a fayal bu xawee diis sax man mën naa cee def gratuitement jaamu ci yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah